alhamdulilah waaw beneen bi ci des mooy pour problème mu Iran bi. waaw bëggoon nañoo poser benn question. waaw. waaw ñu lay laaj yow commando est-ce que yaakaar nga ne Amérique même ak ordre bi nga xamante ne benn te yow jox na ko est-ce que ñeme na attaquer Iran ak intérêt yi nga xamante ne nii Russie am na ko fa comme Chine. yaa ngi dégg. bu baax yow rek laay déglu. waaw ak intérêt yi nga xamante ne Chine am na ko biir Iran ak Russie est-ce que dinañ permettre américains yi ñu bombarder Iran merci beaucoup maa ngi leen di siyaare yéen ñëpp di may ñeneen ñu dugg tamit. ok merci Abdoulaye mën nga couper mën nga raccrocher après ma tontu la si sa question bi léegi gars yi bëgg a participer ci live bi c'est très facile tey dama def loo xamante ne rarement laa koy def sama live joxe numéro boo xamante ne ku bëgg a wax ak commando Baye fa ngay jaar directement nga woote par appel WhatsApp 77 ngay def 020 26 94 appel WhatsApp 77 020 26 94 Abdoulaye nag étudiant la nee na avant muy def bac moom ak ay collègues am man lañ doon suivre ba yàlla def ñu am bac nekk ay étudiant kon lii ça fait plaisir de voir des élèves yuy toog naan yow yaa tax ñu am bac yow yaa tax ñu xam lu ñuy bind ay élèves di ko wax à travers TikTok à travers tes lives de la géopolitique et de la géostratégie kon loolu aussi maa ngi lay déggee Abdoulaye ak gars yi États-Unis à tout moment mën naa attaquer Iran parce que guerre bi guerru l'islam la guerre bi guerru diine la mais guerre bi aussi guerru nouvel ordre mondial la guerre bi aussi guerru apocalypse la gars yi mën nañ jàll ci loolu nag bu mu leen bett à tout moment États-Unis mën naa attaquer Iran même bu nekkee dañuy jàll ci troisième guerre mondiale lii foog ngeen xam ko d'abord benn te yow dina utiliser arme nucléaire envers Iran bu nekkee Iran dafa nar a jeexal Israël te bu benn te yow utiliser arme nucléaire envers Iran yeneen réew yi dinañ utiliser arme nucléaire envers Israël envers États-Unis maanaam dañuy jàll ci benn phase troisième guerre mondiale loolu moo nar a am les heures qui viennent les jours qui viennent salaamaaleykum. maaleykum salaam commando Baye. waaw sëñ bi maa ngi lay ziar noo tudd ak fan ngay wootee. maa ngi tudd Alpha Oumar Diallo maa ngi lay woowee Kaolack. Alpha Oumar Diallo Kaolack. waaw maa ngi lay bëggee nag. waaw Alpha fan naka waa Kaolack. ñu ngi ci jàmm baax. jaajëf Alpha. man moom ci li nga jot a waxtaan ci côté kii géopolitique neex na ma trop sax. waaw acca gaawal am nga 2 minutes. ku bëgg a wax ci gaynde yi aussi dugg leen ngeen wax ci gaynde njaay lion yi. léegi man. waaw lion yi géopolitique. waaw. léegi man benn mbir laa gis lan moo tax Ayatollah Khamenei mënul doon dem Russie ci Poutine mu daal di fa mu daal di fa dem laqatu ji comme vice président bu Venezuela bi nu mu def léegi ñaareel bi xam nga sànq nee nga Iran yor na ay près de 1000 missiles. yeah freshly. ay ak waaw. léegi yow gisoon ne loolu noonu ci waxoon quantité boobu dafa ndaw parce que tey Iran tey bu buggee song États-Unis boobaa ci waxoon 8 dëkk yi il faut mu jeexal ko ay ñoom Washington ay ñoom New York extra est-ce que yow gisoon ne quantité boobu noonu dafa ndaw. ok tey may poser question est-ce que maanaam yeneen alliés yi pare nañ pour dimbali dëgg Iran. à savoir. ok merci. Corée du Nord ak Russie. ok merci léegi question bu mu bëgg a poser yéen aussi mën ngeen a woote appel WhatsApp ngeen participer ci live bi bu leen neexee ngeen wax ci Sénégal gaynde yi ñu ngi ñëw ngeen féliciter gaynde Njaay yi bu leen neexee aussi ngeen wax ci géopolitique tey ku bëgg a wax ak commando Baye da ngay tijji naa téléphone bi ngeen wax ak commando Baye appel WhatsApp ci 77 la 020 26 94 bind leen numéro bi ci commentaire yi mais kii day laaj mu ne lu tax Ayatollah Khamenei mënul dem Iran Russie laqatu ji ci Poutine balaa ñu koy rey comme ni ñu reyee général Soleimani Hassan Nasrallah loolu lay laajte mu ne lu tax Ayatollah mënul dem ca Russie laqatu dama la bëgg a xamal mooy Mamiranda merci Ayatollah Khamenei lii mu dee ci moo ko gënal junni yoon parce que ñoom dañoo jàppee ni lii xare la bu ñu reyee général Soleimani ca Iran ki nga xamante ne ku jiite woon Hezbollah muy ngi tudd Hassan Nasrallah dafa def xutba ajjuma ne yàlla na ko américains yi rey ci yoon bu mu nekk nii yàlla nañ ko bombardé rey ko comme ni ñu reyee général Soleimani te xutba ajjuma la ko def c'est juste pour te montrer que ñoom Iran sont des Perses ñoom seen gëm-gëm ak yow ni nga gëmee xaw a ragal xaw a tàppale xaw a am loo tudd bokkul ñoom lii ñu nekk nii di xeex ak Israël ak États-Unis dañoo jàpp ne jihad la comme jamono bi yenent bi nekkee di xeex ñoom loolu la ñu jàpp comme bi yenent bi nekkoon di xeex ak yéeféer yi
ñoom philosophiquement parlant dañoo jàpp ne histoire bi yeneen yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekkoon di xeex ak yéeféer yi ñoom dañoo jàpp ne yéeféer yi mooy Israël ak États-Unis ñoom dañoo jàpp ne ñoom ñoo téye mission Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lii ngeen war a comprendre moo tax ñoom lii ñuy def nii seen doom yi bu ñu naree xeex sax dañu naan seen doom yi dem leen xeexi seen jabar yi dem leen xeexi ñoom ñëpp la ñuy wax dem leen xeexi parce que ñoom jihaad lañ ko jàppee concernant missile yi nga wax ndax Iran am na stock wala amul stock en matière d'industrie d'armes du lépp la ñuy génnee du lépp la ñuy wax maanaam Iran bu la ne yor naa 500 missiles hypersoniques jàppal ne yor na ay 2000 wala 400000 wala 800000 maanaam du ñu la jox chiffre exact bi Iran bu la ne yor naa 20 missiles balistiques intercontinental jàppal ne lu mu yor ci stock dépassé na li mu la wax en matière d'armée en matière de munitions doo wax lépp doo wax sa technologie parce que les nerfs de la guerre c'est de l'information qui détient l'information gagne la guerre te instant yi nii ñépp xam nañ ne que guerre dina taxaw diggante Israël Iran ak États-Unis loolu ñépp xam nañ ne guerre bi dina am léegi nag à quelle fin lan lay jur parce que déclaration bi Ben Netanyahu wax tey c'est très dangereux yéen ñépp déglu ngeen déclaration Ben Netanyahu déclaration bi Iran wax tey c'est très dangereux déclaration bi États-Unis wax tey c'est très dangereux kon ku nekk yaa ngi pare pour dem guerre xaaral ma jël kii après appel téléphone laa jël salaamaaleykum waaw na nga def. maa ngi lay ziar bu baax. tur bi nan la ak fan ngay wootee ni li ngay wax leerul de wax lu baax. ah. Yeah, I know. nga ne. It's just like a lie. You speak Wolof. Yeah, maa ngi lay déglu commando baal ma de. li may looy lakk anglais doo wax Wolof mais yow booy xanaa yow du Nicaragua nga jaar dem États-Unis yow nga ñëw vraiment man sénégalais jaar non attends yow mun ngaa jaar Nicaragua dem États-Unis my name is Miam I living in Miami City you know commando Baye I'm very happy for lion mais lu tax yéen ngeen bokk doo ne commando Baye salaamaaleykum man la diw maa ngi Amérique oh booy yéen daal man góor ngeen quoi. léegi maa ngi tudd Moustapha Konté. waaw maa ngi wootee New York ba sama voix bi nag dafa xaw a dee parce que démb boo naa trop jubilé fii ci New York. léegi xam nga yow sa voix bi ku ko dégg xam ne yàggoo Amérique voix bi ceebu jën Sénégal mbaxalu Saalum. yàggoo Amérique. yàgg moo fi de. kon donc bu fi nekk di changé waxal wolof yu leer naññ yow xam nga sama jikko waxal wolof yu leer naññ ma dégg la bari caaxaari nag. sama dama nekk sama bërëbu liggéeykaay j'ai pas damay déglu rek say live wax dëgg yàlla am. waaw mais xam nga après boss bi ñëwoon di ma tegal kii xam nga aw ma droit wax téléphone mais tellement que bu may liggéey damay déglu say live et di si jëlee lu bëri si muy si xam nga monde bi ni muy doxee adduna bi information yi wax dëgg yàlla am ak vraiment tey ñu war a célébrer suñu kan bi. ma ne xaaral ma dugg woote tey yaa ngi joxe numéro. ma ne xaaral ma dugg quoi donc vraiment ñun fii New York démb on a passé une bonne journée. waaw nii la kay lu gën a neex lii wax wolof mais nga commando hello my name you know living in New York Ousmane come on yow li ngay laajte nii. commando maa ngi tooñ quoi da nga mën tooñ nag. yow man xam nga Kaolack laa bëgg te dama la war a campagnal yow pour nga nekk maire Kaolack parce que doy nga ma quoi. non yow foog nga jàppale ma nekk maire Kaolack. foog nga jàppale ma jàppale de barke alxuraan karim dama lay suivre et je suis tellement fier que tu es Kaolack waa et di ngay défendre yëpp ñu ngi koy gis wax dëgg yàlla. waaw ñun moom dañu accroché yow ñun moom say live la ñuy topp say vidéo la ñuy topp. macha allah yow xoolal yow sama frère yow après def ma signe ci suuf incha allah. non incha allah loolu laay def. donc voilà vraiment maire New York bi def na loo xam ne nii mosul am fii nii mooy organiser benn fan zone. Joran sama gars la nag Joran Mandani mooy maire New York bi. non macha allah il est parfait il est spécial. il est le premier musulman boo xamante ne nekk na maire New York xam nga nag. xam nga mbiru Joran Mandani daf may fàttali waxu sama maam Cheikh Mouhidine Samba Diallo Cheikh Mouhidine Samba Diallo dafa ne en l'an 2026 jullit ñi. dinañ ëpp li nga xamante ne mooy yéeféer yi te jullit ñi dinañ occuper place yu gën a am doole ci àdduna bi bu ngeen xoolee en l'an 2026 li dugg ci diine l'islam France kenn xamul mu toll en l'an 2026 lu dugg ci diine l'islam États-Unis kenn xamul fu mu toll waxuma Espagne waxuma Italie waxuma feneen te tey c'est la première fois dans l'histoire jullit nekk maire New York ca États-Unis tey xaar leen fu dul New York sax ay jullit dinañ ko diriger mooy ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammad rasulullah en l'an 2026
c'est la première fois les États-Unis reculer devant un pays musulman américains yi reculer envers Iran kon loolu am na lu muy jàngal képp ku bokk ci njabootu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon il faut être fier gars yi dugal ma jox ay cadeau ay kër. abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay kër.